ça je regrette et je demande pardon au peuple sénégalais parce que nag aussi sëñ bi Macky Sall mii gouvernement doon sénégalais yàllaa ko dindi sama kilifa man nang ko gëm ko xam ci mu ay valeur oui waaye nag bu dee ba sa mandat jeex nga ne aj nga élection mais mandat nag mandat Macky Sall xëy ñu xëy rek taf ko ne ko jiite réew mi day ko fii lay commencé fii lay yem dañ laa loué fa nga dëkk sax léegi bu ne aj na élection yi waxul kañ la defaat élection léegi bu dee bala 3 jot Macky Sall ci ban bànqaat la sukkandiku ba yilif la si ngay dëkk rek lan mooy différence am ak ko ñëfam coup d'état Mali Burkina Faso ñeneen di sanctionné. ah coup d'état armé ngay. keneen laa defal ñoo dañoo jaaru ci yoon foqati nguur le 3 bu Macky Sall toogee ci palais bi yor biir fay di signé li muy signé kenn ñoo ko sant fan la jaar ba signé ko lu am doole bu ma waxee mu dóoru mbaa mu rey ma loolu rek la loolu am feneen mandat Macky Sall ba le 12 réew mi ko jox ba le 2 avril réew mi ko jox boo passé le 2 avril na wax kan moo ko jox kan moo ko jox le 3 donc loolu man mënu ma accepter Macky Sall ma deuxièmement Macky Sall kañ la bëgg a bàyyi nguur gi te dialogue xam nga nga tey nag pendant 1 an 2 ans ko su ko léegi daal Sénégal nekk république royaume la buur lañ fal à partir d'aujourd'hui buñ toog waxtu ko neex bu soog di bàyyi man aussi est-ce que man état sénégalais gëm sama bopp di université naa nangu loolu am ci réew ma bokk est-ce que Macky Sall seetlu na wax ji wax Sénégalais yi tas naa élection amatul damay woote dialogue wasalaam wax ji boo ko tënkee loolu la ni moo ci doon leneen. nee na li ci des assemblée nationale moo koy lijjanti. assemblée nationale bu ma nee lijjanti élection li tax lijjanti moom bosom en 2000 Macky Sall en 2012 moo jàkkaarloog Sénégalais yi. ne sama mandat bii ngeen may fal dama koy wàññi ma nekk juróomi at kere bu mu dee bëgg koo wàññi tax jaaru assemblée nationale daa bind conseil constitutionnel man Canada laa fekk Pape Samba Diop ma woo a nekk ak moom na président na nga ñibbi si ngeen défendre loolu Pape Samba Diop ma dégg ma ñëw gëm ni bëgg naa wàññi mais daa mënul ndax conseil constitutionnel moo bañ dafa naa boobu jaaru assemblée nationale ñëw lu loi bi ko wàññi woon ko mais mun a bu dee assemblée nationale am na pouvoir wàññi ak yokk ndax Macky Sall bëggee wàññi pouvoir am mandat jaar ci assemblée nationale wàññi woon ko. mais lan ngay wax ñi ne crise politique institutionnelle amul au Sénégal crise bi biir APR la ñu bëgg a. utiliser foog laa bëgg a ñëw crise amul Amadou Ba lañ bëgg a liquider dara xewu fi dañoo def Amadou Ba candidat te yéenewuñu ko nguur gi ak njabootam am nañu yéenewul Amadou Ba nguur gi. njabootu kan. Macky Sall bien sûr que oui. mais njabootam ban njaboot. non xam nga man du ma ne. yow réew mi da nga yaakaar Macky Sall APR ko moom da nga yaakaar ne réew mi APR la sant wala Benno Bokk Yaakaar la sant et puis en quoi dañuy reporter élection yi lu xew xam nga lii ça donne raison sax à Pape Alé Niang ak les gars de Pastef qui disaient que buñ kenn génn si mbedd mi ndax dañuy bëgg a reporter élection yi c'est même dangereux ñi wax rek ñaar moo tax ñu koy wax yàqal Amadou Ba sànq Macky Sall. c'est des traîtres seuls les traîtres ñoo wax nañ reporter élection. Souleymane Jules Diop mi nga xam ne nii. ku ko wax tu es un traître ku wax report élection tu es un traître nan nga mën a joxe Sénégal ne ko Macky Sall na ko gouverner illégal.